télévision Futur Média mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax dellu leen sant gërëm leen rafetlu ni ngeen àndee ak programme yi TFM fas yéene ñëw ak yéen ci xibaaru timis yi li ñu koy tàmbalee mooy baccalauréat technique bi ñu doon amal tey jii lu toll ci ñetti junni ak ñeenti téeméer ngeen fukk ak juróom benn ci ay candidat la ñu nemmeeku fële ci lycée de la Fosse lañ leen demaloon épreuve yeeg ni mu fa xëy demee ñu ànd ci leeral ci reportage bopp Alioune Dissé Prera moo ñu ko fa defal. ci suba lañu tàmbali épreuve yi fële ca lycée de la Fosse ëpp nañu téeméeri candidat ak juróom fukk yoo xam ne ñu ngi doon composé ci wàllu sciences et techniques industrielles en développement durable ci wàllu électromécanique wala sax ci wàllu électrotechnique. nag ñi ko composé ci ay série mooy série F6 chimie T1 fabrication T2 électrotech ak STI 2D sciences et technologies de l'industrie pour le développement durable candidats yi F6 am nañ ci 29. T1 ñu am ci 7 T2 ñu am ci 20 STI2D ñu am ci 99 loolu lépp boo ko boolee mu doon 155 candidats maanaam téeméeri candidats ak juróom fukk ak juróom. candidats yi nga xam ne ñoo présenté wu ci baccalauréat technique bi mat nañu 3446 mu ëpp tuuti rek candidats yi nga xam ne moom la ñu amoon ci 2024 bi loolu moo tax ministre bi jàpp ne faw rek ñu soppi mbir mi loolu tax ministre bi ne nañu fexe ba yokk limu élèves yi nga xam ne ñooy def formation professionnelle. waaw li nga xam ni moom la ñu war a constater mooy war nañoo def jéego yu gaaw te bari ngir formation professionnelle jël place bi nga xam ni moom la war a jël ci éducation. looloo tax ñun nag ñuy def suñu kéemtalaay kàttan ba chiffres yi war a jóg chiffres yi nga xam ni moom mooy concerner formation professionnelle bañ koo def. ñaareelu tànneef. 2,7% loolu mooy pourcentage bi nga xam ne mooy représenté baccalauréat technique bi si réew mi yëpp waaye fii ak at yi di ñëw dina bëri ay coppite ñu dugal ci yenn filières yi am filières yoo xam ne tamit faw ñu supprimer leen am yu bees yu ñu ci dugal. des ba léegi ci baccalauréat technique bi ñu doon amal tey ginnaaw Ndakaaru dañuy dem ba diwaanu Ndar foofeet amal nañu ko fa. lycée André Pétavin candidat yi ñu fa dajal ñu bëri jàpp ci nañu ne daal épreuve yi muy liñ leen jox buñ ca góorgóorloo mën nañ cee génn Ousseynou Diop Habib Seck reportage. baccalauréat technique ci atum 2025 tàmbali nañ ko ci Ndar moom li nga xamante ni mooy épreuve yi ñu njëkk a joxe ñi di candidat yi dañu jàpp ni dafa xaw a yomb. méttiwul na parce que leçon yi ñu jàng mën na en quelque sorte man leçon ma jàng alhamdulilah génn. ñu gis ni série technique moom dafa jafe lool rawatina yeneen épreuve yi nga xamante ni moom la ñuy xaarandi Pape Makhtar Ndiaye moom mu ngay sax dànkaafu ñi nga xamante ni ay candidat lañ ngir ñu gën a mën a teey ci la ñuy def. waaw série yi nekk de li gën a tax ñu naan dafa jafe mooy li ñuy dem ci atelier yi di liggéey temps bu yàgg di defar ay pièces te dina am temps wu génn mën am lu ñu lekk wala lu ñu naan. président jury bu 991 bu lycée technique André Pétavin nag ci gis-gis bi nga xamante ni am na ko xam ne ni ñeenti série yëpp liggéey bi nga xamante ni santoon nañ leen ci ñu ngi koy amal. DD ak c'est la série STEG candidat yëpp ñu ngi nekk 269 ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñeent ci ñooñu am nañu téeméer ak ñaar fukk ak ñaar yoo xam ne ay góor lañ. inspecteur d'académie bu Ndar jàpp sax ni lu jëm ci wàllu liggéey bi lépp daan na yemb. mën a jàpp daal mooy alhamdulilah amuñu benn problème bu ñuy fi signalé ñëpp ñi war a teew nañ élèves yi teew nañ teew bu am solo. ñetti junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci ay candidat nag tàmbali nañ lu jëm ci wàllu examen baccalauréat technique bi ci Sénégal ñu gis ne nag lu jëm ci wàllu résultat yu njëkk yi ñu ngi koy xaarandi ci semaine bile. ginnaaw loolu ñu waxtaanee doomi Sénégal ya nekk ci bitim réew ak seenu nekkin laaj bi ñëppi laaj mooy ndax toll ñu ci di dund ay jafe-jafe yi diplomatique ci diggante Sénégal ak États-Unis Alhassane Ba samp na laaj bi waxtaan ceeg ñu ci mën a àddu joxe ci seen xalaat bokk ci ñoom journaliste bii di Dame Babou ak kii di Baba Aydara lu aju ci Donald Trump ko doxalin jëm ci doomi Afrique ya fa nekk rawatina yu Sénégal yi ak ñoom it dañ fay dund loolu lépp dañuy àndandoo ak Alhassane Ba xool ko. ab dogal la bi nga xamante ni administration bu Trump moo ko siiwal bu ñu sukkandiku ci Washington Post gouvernement bu Amérique am na yéene yaatal liste réew yi nga xamante ni dañuy tere ñii nga xamante ni ñoo fay bàyyeekoo dugg ci réewu Amérique te Sénégal jàpp nañ ne mën na cee bokk waaye buñ sukkandikoo ci taskatu xabaar bi di Baba Aydara Sénégal bu demee ba bokk ci liste boobu
ab dogal la bi nga xamante ni bu doy waar la waaye nag jàpp na ni du doon lu ko jaaxal. loolu tamit du bette ndax buñ ko seetloo depuis suñu nguur gu bees gi bi mu ñëwee ba léegi diplomatie Sénégal fii ci Amérique moom dafa lompoñ loolu moom dañ koy nangu mënuloo imaginer dëkk bu mel na Amérique ak relation yi mu am ak Sénégal ba tey jii may wax ak yow ëpp na at Sénégal amul consul fii ci dëkk bi nga gis suñu immigré yi ñun leen di sonnalee ñun leen di mbëkkee ñun leen di bunu xatalee te amuñu fa nga xam ne fa nañ koy jooyee. bu ñu sukkandikoo ci Dame Babou amut lenn li nga xamante ni bees na ci politique immigration bu États-Unis ndax la fa nekkoon moo fa nekk ba léegi coow lee bëri rek. li nga xam ne moom lañ ci mën a jàpp dëgg mooy Donald Trump ki nitam ñi ñuy waxal mooy li ñuy wax MAGA mooy nit xam ne nit ñu weex ñi dëkk ci kaw dëkk ci dëkki kaw yi te ñàkk lool te ñu leen naqari ñu ne leen gan ñi fi nekk moo tax ñooñu ci la jaare woon ba falu ñoom la bëgg a woon ne mi ngi koy def comme jëf ji yombul ndax buñ ko defee mu yàq économie bi buñ ko defee mu indi coow loo xam ne moom séenuwu ko woon wala boog bu ko séenu woon jaral na ko wax ko rek ba falu ba noppi loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci mën a seetlu waaye daal li ci gën a bari loi yi fi nekkoon ñi fi nekkoon yeneen président yi doon ko doxal moom lay doxal xanaa lim ci boole mooy coow lu bari li ak discours yi ba gën a tiital nit ñi rawatina ñi nga xam ne bitim réew la ñu nekk te am seen i mbokk yu nekk fii. bu ñu sukkandikoo ba léegi ci xalaatam ci situation bi moom Baba Aïdara mu ngi ñaawlu absence su stratégie ak influence ci suñu kilifa yi te ragal na ni sax yeneen buntu jaaree fa tëju. bu ngeen seetloo ci nguur gi fi nekkoon dem nañu sax ba ay prisonniers yi jógee Guantanamo Sénégal jël na leen ay doomaanu Afrique yu mu doon génnee di leen delloo seen dëkk Sénégal jëloon na leen accepté leen après ñooñu mën a dem seen dëkk loolu xam nga lan mooy diplomatie bi nga xam ne dañ koy def ki tekk ak tey waaye du diplomatie bu ñuy def ci marché Sandaga. léegi nag boo yore ni diplomatie bi nga xam ne tey ji lompoñ na xamatul fa nga xam ni fa lay commencé pour mën a sax protéger citoyen nga xam ne ci au plus haut niveau nañ koy waxtaanee tënk ko boo ko xamul situation yi mooy am. ngir ragal nag ñu teg leen ay daan ñoom ñi nga xamante ni ñoo fiy bàyyeekoo dem ca États-Unis te du jaar yoon moom ministère bu affaires étrangères jaaree ko ci ab communiqué bi mu siiwal di sàkku ci sénégalais yépp yi nga xamante ni dañ fiy bàyyeekoo dafa dem ñu fexe ba tënku ci li nga xamante ni moom la Amérique tëral ci wàllum yoonam. ñu wutali Fass Cekkeen dëkk la bu nekk ca département bu Koungheul coowal suuf fa am la ne ci askan wa ñoo jóg jiitumal seen maire ba ne dafa am suuf soo xam ne ñoo ko moom ay at a ngi maire bu bëgg caa teg loxo lu toll ci junni parcelle ak lu teg la ñu bëgg kon ñu daal leen koy delloo taxoon ñu doon amal ab janook taskatu xabaar yi doon sàkku ci kilifa yi ñu dégg leen ba mën leen a delloo seen suuf nday aw bay la ñuy fekki ca Kaffrine. askan wi di yeewoo ci commune bu Fass Cekkeen nekk ci département bu Koungheul maire bu Fouta la ñu daal di def jamono ji moo tax ñu teg ab collectif ngir xeex lépp luy intérêt seen commune bi lee lenn képp la ñuy ñaawlu jamono ji mooy caxat-caxate bi nga xamante ne nag ñu ngi koy def seen suuf si te bu ñu sukkandikoo ci ñoom kenn waralu ko ku dul seen maire bi lee. depuis 2010 ñu créé Fass Cekkeen mu nekk commune rurale ba suñu joonu yàlla tey ji heure bu ne mu ngi def ay lotissement yoo xamante ni dafa bëri trop ay irrégularités yu ciy am. te boobu ba léegi dakkul ñun ndaw yi Fass Cekkeen nag nga xam ne tey dëkk yëpp a fi dajee ñun ñoo taxawal benn collectif pour taxaw ne ñun dinañ sol suñu dàll combattre loolu ba nga xamante ni tey dina fi jóge ko. ñoom ñi leen nag lenn rek la ñuy sàkk mooy ñu indi leen ay explication ci 1029 parcelles yi nga xamante ne nag daal dinañ koy jox ab géomètre te ñu jàpp ne jaarul benn yoon. li xew nii ci suuf bi biñ koy def man maa ngi ci salle bi. bi ñuy def woote délibération bi nga xamante ni tey moo waral coow li maire bi dafa taxaw ne 3029 parcelles la lotissé 3029 parcelles yëpp mu ne géomètre bi moom 1029 parcelles yi mu jaaxal loolu population bu Fass Cekkeen ndax buñ doon xool bu fekkoonte ne 10% lay am ci li muy lotissé mënul passé 350 parcelles. loolu bi mu jàllee 3029 parcelles yooyu biñ ko lotissé ba pare maire bi ci boppam dafa jël. xaalis frais de bornage bi doomam moo koy encaissé ni conseil municipal ni président commission domaniale ni secrétaire municipal. ngir am ay leeral ci seen suuf si nga xamante ne nag lënt na seen xel ndaw yi di sàkku ci nguur Sénégal bi nga xamante ne ñoom ñoo fi woote jubal jubanti ci bile mbir. ñi ciy woon ak président de la république nañu jub parce que ñoom ñoo ne jubal jubanti li ñëpp bokk na si ñëpp jot
seen collectif bii nag lenn rek la ñuy sàkku jamono ji mooy ñu dakkal lotissement yi nga xamante ni moom lañ daal di def ci Daaru Luda ndax buñ sukkandikoo ci ñoom askan wi yeewoo ci Fass Cekkeen ñoo ko gën a yelloo. kilifa yi maire yi bu Fass Cekkeen biñ ci joxat bi baaraam tuuma jox nañ leen kàddu gi adjoint au maire muy deuxième adjoint au maire di Momat Gaye moo ca yëkkati kàddu dàq tuuma yooyu ba noppi indi ay leeral ci liñ leen di tuumal ñoo teewlu ko moom Momat Gaye Ndeye Aw Bey ak Mam Góor Wilane ñoo nangu kàddu yi. dama yaakaar ne loolu ñi dëkkee Medina Taïru wala ñi dëkkee Koungheul Socé wala ñi nga xam ne ñoom dañ ne ñii kat dañoo am ay tool yoo xam ne mairie bi daf koo jël lotissé ko te gisuñu ci seen bopp ñoom ñoo waroon wax loolu mais ñooñu amul ci ñoom kenn koo xam ne la nga xam ne moom la mairie bi warloo ak yow la cay sa àq ak sa yelleef mairie bi yëkkati na ko ba mat sëkk mu jox la ko képp koo xam ne usager la woon maanaam daf doon béy ci tool yooyu. waxtaan nañ ak ñoom d'accord ak ñoom ci ay conditions la nga xam ne moom la leen mairie bi war a jox nañ leen ko képp kuñ ci lotissé sa tool. beneen bi mooy dama gis ñu def benn lim mooy 1000 xaw ma lan parcelle 29 parcelles ne moom lañ fay géomètre bi mais loolu erreur la liggéey bi depuis 2014 dafa am benn géomètre bu ñu ko njëkkoon jox mu tuddoon Mame Samba Seck ñu waxtaan ak moom ba signé wante woon ak moom contrat yàlla def mu dem ba commencé travaux yi indi fi ay matériel ñëpp xam nañ li may wax kooku 600 parcelles lañ waxaale woon ak moom ci 3029 parcelles su ko lotissé moom mu war ci am 600 parcelles. biñ demee ba nga xam ne mënatu koo continuer te contrat bi xasoon nañ ko signé ak moom ba noppi li nga xam ne moom lañ warlu woon ak moom lam jotoon na lotissé ci lañ mujj jëlaat géomètre bu mujj bi muy Sagna mais Sagna 416 parcelles lañ ko fay ci liggéey bi mu war ko yeggale kon 416 parcelles ak 1029 parcelles am na wute kon dafa am loo xam ne ay information yoo xam ne dañ koy joxe mais wérut. ginnaaw Fass Cekkeen dañuy dem Gàdd ak Ngomen ay village la yu nekk ca Kees ñoom nag xajootuñu usine bii di industrie chimique du Sénégal ndax nee nañu lim leen di yàqal moo ëpp lim leen di defaral accident yi bari na bu yàggu rek benn xale bopp nee nañu camion bu yaboon phosphate moo ko mbëkk ba mu jëlee ci ay gaañu ñaxtu yi lañu boole taxoon ñu wàcc ci mbedd yi amal ab toogaanu ñaxtu bëgg ñu jël cay matuwaay ndax bu weesoo xeet gu bon gi ñuy nokki tamit bàyyi ko ci usine bi mënuñu cee teg nag bëgg a ñàkk ko kaaraange wala ñuy fel seen gune yi ba ñuy accidenté reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir. fii ci Gàdd ak Ngomen dikkoon fii ci site bi tapi bii di daw di yóbbu minerai bi di phosphate bi fii la accident bi amee ginnaaw bi tapi bi jàppee xale bi ba xotti yaram wi loolee tax askan wi génnoon di ko naxarlu. convoyeur bi ngeen gis nii dafay am xale bu mu fi képp jëkkoon na fee képp tam benn xale bu ñuy wax Mor Mbeng ba léegi laago bi mu yor loxo ndi joram bi mënu ci dara fi ne nii keneen ki ni fi ne mi ngi hôpital bu Tivaouane Maam Abdou li ñu ci gën a métti nag mooy bi mu amee noonu ICS dañ leen a woo ñu ne ñoom amuñu oto buñ ko mën a jël see ndax yow dëkk boo xam ne yow yaa ko fekk si fa mu nekk nga gas wër ko ba amul fenn fu muy jaar mënoo dugg Ngomen ak Gàdd te jaaroo ci loo xam ne lu ICS moom la côté ba mën a jëm di nga jaar ci lu ICS moom kon ñun mun ñoo mën a jéggi bi nee nañu jamono yi accident yi bari na lool te tooke yi leen sotti jur na jàngoro ci askan bi bu suñu gone ndaw yi fu ne koo ci gis bakkan yaa ngay sib sibi biir yi di daw guddi ak bëccëg ñoo ngi ci naqar ak ñoom bëri bi muy sànni koo xam ne am nga feebar kooku la gën a yeb da koy daaneel ci suuf gis nga ni mu lakkee mango ji ni boole ci xam nga ni lii wàññim comme mënu koo paase te baykat amul lu dul lii ñii ngeen gis nii ñooy paay dëkk bi benn mag nekkatul ci dëkk bi ñëpp ICS ray na leen bañ jeex fii ñu dëkk nii du dëkkuwaay nañ ñu fi jëlee loolu mooy problème bi mais buñ ko deful chaque jour que ça fait dañuy am ak ICS problème nañu fexee nu ñu jëlee dëkk yi fii ñaari ministre ñoo na fi te industrie ay chimique environnement waaw kenn ku ne li mu wax mooy dëkk bi fii mu nekk waru fee nekk. directeur bi woo nañu ñun responsable yi ni dañoo bëggoon lii suñuy coow ak yéen nu di ko xam weer wu dee dañ leen recevoir France daal di xëddeen. waa direction ICS bi ñu jokkoo ak ñoom nee nañu xale bii def accident ci tapis bi ñoom ñoo ko yóbbu ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane lépp lu ci war def nañ ko ubbi nañu waxtaan ngir fexe ba nuñ leen yëkkatee yóbbu leen ci yeneen i bërëb. collectif gi jaboote jigéen ñi nga xam ne ay locataires lañu ci ñu dëkk ca Malika muy collectif des femmes locataires de Malika yëkkati nañu seen kàddu di wane jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy dund bu ñu sukkandikoo ci ki yoreen seen kàddu ca ndaje ma nee nañu daal soxna yu bari mënatuñoo réaliser dara mënatuñoo denc benn xaalis ndax lu ñu yor mu yem ci lu yaas muy lu metti lool ñu bëgg nag kilifa yi xoolaat njëgu lu yaas bi ndax seer na lu ñu liggéey ca lay yem Massaw Dieng moo amee woon seen kàddu ñu déglu ko ak Aminata Ba. ñu dajaloo fii nag bokk na ci yëkkati suñuy kàddu
di ko jagleel way politique yi rawatina le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. pour wax leen ni femme locataire bu Sénégal dañoo sonn coono bi nag foo ko natt weesu na ko. femme locataire boo jógee 5 heures du matin ñoom ngay gis boo jógee 2 heures du matin ñu ñibbi si ñoom ngay gis boo demee ci bureau yi ñooy fomp maanaam ci gàttal liggéey bu metti bu nekk ci Sénégal femme locataire moo koy liggéey ndax lan bañ ko toroxal ca fa mu dëkk bañ ko génne lekkam doyul naanam doyul ay nelawam doyul yaruñu seenu njaboot yar bu baax li waral lool nag jooytu gi dafa metti mais dafa neexul dëkk ci kër fanweeri at wala 20 ans borom kër gi xëy génne la foofu nga dem commencé waat à zéro fekk na nga dépensé ay millions kon tey bu la état joxoon kër ni la kër gi kat lebal nañ la ko nga di ko fay ba saa yoo ko jeexalee nga moom ko yaakaar naa dina gën a oyof ci ñoom que ñuy dëkkee guddeeg bëccëg di loué. Sénégal ñu ngi nii ñun les femmes locataires ñu ngi tàllal loxo gouvernement bu Sénégal audience la ñu bëgg ak président de la République Bassirou Diomaye Faye. collectif gi ëmb ñu tuddee médecin en spécialisation fii ci Sénégal ñi ngi ci gerewu ñetti semaine seen bëgg-bëgg mooy anam yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ñu gën koo xoolaat bëgg nañu it gouvernement bi dellu si waat ci seenu nekkin muy seen statut lu aju it ci prise en charge congé maternité yi ak yeneen i ponk yi bokk na ci seen i ñaxtoo ki xultu docteur Aminata Diop kenn la ci ñoom tey jii moo newoon ganu Infos Matin am nay kàddu yu mu fi bàyyi ñu déglu kook Cheikh Diop. mooy statut dañoo nekk ci njàngum médecine bu kawe bi di spécialisé wu te niñ koy defee baaxul parce que amuñu statut dañuy nekk ci hôpitaux yi di liggéey sans ñu reconnaître ñu sans ñu bokk ci personnel hôpital bi sans ñu am salaire sans ñu am droit à des congés de maternité wala même am prise en charge médicale soo feebaree bu transversal maanaam ngay liggéeyee fan soxla prise en charge principale doo ko am et cetera maintenant yooyu yëpp nag soo amee ce statut dina la mën a permettre nga mën a jàng ak xel bu dal mën a liggéey ak xel bu dal pour que malade bi su ñëwee bu mu fa rencontrer benn jafe. Le président de la République le premier ministre mën a def un conseil interministériel mën a woo le ministère de la santé de l'enseignement supérieur bi nga xam ne moom moo yor mbirum DSI boole ci ministère du travail parce que ñoo ngi bafoué suñuy droit du travail boole ci ministère de la fonction publique pour les recrutements ñëpp toog waxtaanee sooru les médecins en spécialisation pour que sénégalais yi mën a am nombre de spécialistes yi ñu soxla. waxtaane bëccëg gi ñu jagleel mayekatu deret mu di journée mondiale du donneur de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni ba ci Touba màggale nañ ko fa association gi ëmb mayekati deret di ak ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu àndal maye nañu fa deret lu toll ci téeméer ak juróom fukki poste de sang yu ñu fa may waaye delloo fa njukkal ñi nga xam ne dañ cee yàgg ñu dem ba diwaanu Touba ànd fa ak Pape Balla Gueye ak Talla Samb. kuréel bii di àndo bés bu Touba ànd ak responsable banque de sang yu hôpital Matlaboul Fawzeyni de suñu ginnaaw ci bés bi ñu jagleel ñi nga xam ne ñooy maye deret bés goo xamante ne kuréel yu bari takku nañu daal di fexe maye seen deret ngir sauver ay bakkan ba tax nañu am lu ëpp téeméer ci ay poche de sang ci bés bi suñu sukkandikoo ci soxna Fatou Ndiaye Diop mi nga xam ne moom mooy chef de service banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. collecté nañu 151 poches de sang tey nag journée bi li tax mu spécial comme ni ma ko waxee daa tombé ak 20 ans banque de sang bi 20 ans banque de sang ñu am ci ay donneurs yoo xam ne maye nañu ay 80 fois am ñu maye 70 am ñu maye 60 ma tenir nag di leen rendre hommage parce que tamit ñooñu ñaata vie la ñu war a sauver ci àddina muy geste bu noble ñu bëgg leen tey jii rendre leen hommage ñoom parce que kon dañu ne la journée mondiale des donneurs boo rendre hommage donneur yaakaar naa ne wàcc nga. ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu bàyyile bés bi ngir fexe gën a mën a sauver ay bakkan fondation Soppey Serigne Saliou zone bu Touba rafetlu bu baax a baax kóolute gi ngir fexe bokk ci li nga xam ne jàpp nañ ne geste citoyen la Imam Malick Sylla moom moo nekk jëwriñu fondation Soppey Serigne Saliou zone Bawol. boole gi ñu boole ci bés bi ndax mos nañ koo def fii hôpital bi ñëwoon fi maye deret léegi bi ñu ñëwaatee tamit bi ñu leen waxtaanee ak ñoom ñu ne ñu am na journée mondiale boo xam ne wàllum maye deret lañ ciy kii. ñu waxtaan ak waa daara ji waa fondation Soppey Serigne Saliou ànd ci ak waa ànd bés ñu ñëw woo mbokk taalibe bi yëpp ñu ñëw maye deret ndax xam nañ ne maye deret tamit jaamu yàlla la ci jaami yàlla yi.
lu ëpp téeméeri junni ak lu topp ci ay ñoo xamante ne ñoo maye seen deret ci daanaka ci ñaar fukki at yi nga xamante ne moom la ñu taxawal banque de sang bi waxtu woowee sax la ñu daal di neexal ñi nga xamante ne maye nañu seen deret lu mu bon juróom-ñett fukki yoon waaye itam sàkku ñu daal di taxawal centre régional de transfusion sanguine ci dëkk bi. yëg si mbokk yi ci wàllu tàggat yaram tàmbalee ko équitation moo di xeetu tàggat yaram bi nga xam ne ay fas a koy def am na ci lu ñu naan Horse Jumping Academy mooy championnat bu Sénégal ñu tuddee ko trophée président de la République biñ koy amal nag am na écurie bu ca wane boppam bu baax a baax ndax daanaka ci compétition match yëpp moo ca gagné Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba ci leeral yu gën a yaatu. Horse Jumping Academy. Poney Club de Hann Racing Club de Dakar mooy podium championnat du Sénégal par équipe ci wàllum équitation Horse Jumping Academy bi def parcours bu amul faute moo yëkkati coupe président de la République ginnaaw compétition bu metti gis nañu performance yu am solo yu mucc ayib ci qualité performance bi mais aussi ci niveau d'obstacle yi ñu gis ni tam il y a eu des confirmations extraordinaires, notamment Assina Ndour au niveau des écuries Hann Marinas. Nous avons vu également qu'il y a eu au niveau des révélations de la performance au niveau des championnats par équipe chez les adultes, donc la Horse Jumping Academy, l'idée par Eden Kazoun. te kooku mooy ki nga xam ni moom moo qualifié woon pour Jeux olympiques de la jeunesse yi. Championnat du Sénégal par équipe bi. wane ay cavalière yi nu mën a am yaakaar bu baax amoon na ñaari manche ak barrage ma def ci sans faute ci ñaar yëpp teg si man maa gënoon gaaw ci barrage bi nekk championne par équipe kontaan naa ci loolu waxuma la nag ma raw ci épreuve yëpp manche yi ak barrage bi dañoo kawe woon ba xalaatuma woon sax jàll ko waaye man rek maa ci def sans faute performance yi di dalal xel ci ëllëgu équitation bu Sénégal. ñu jublu nag week-end bii di ñëw à 2 semaines yi di ñëw ci championnat individuel yi muy doon test bu mag parce que fédération équestre internationale dina fi yóbbu ab délégation boo xam ne bu ñu ñëwee dañuy xool tam fas yi maanaam li nga xam dañuy wax présélection fas yi nga xam ni ñoom la ñu yaakaar mën leen présenter pour la finale du World Jumping Challenge bi nga xam ni ci mois de novembre Sénégal dina ko dalal fii. ginnaaw équitation ñu waxtaanee taekwondo ak lu jege téeméeri nit yu yëngu ci taekwondo ñu naan leen ay taekwondiste ñu dajal leen ci stadium Iba Mar Diop stadium Amadou Barry ngir kon war leen a tàggat ñu waajal championnat régional bu taekwondo daañu ci jaaret am ñu tànn ci ñoom gën leen a taxaw ba ñu gën a xereñ ngir di mën a teewal Sénégal ci compétition internationale yi loolee ki ko xam ne mooy docteur Babacar Thiam mooy président Ligue Dakar bu taekwondo ñu déglu ko ak Cheikh Sadibou Diarra. xoolee defoon nañ ñaari journée organisation yoo xam ne pour qualification la et que tey du ñu def mooy dañoo jël catégorie bu nekk ñu jël ñeent ñu fa raw ci journée yi ñu def pour sargal leen pour feetal leen. et que am nañ catégorie yëpp am nañ xale yi cadets yi am nañ juniors yi moo ñu digg doomi am nañ également les seniors et même suñu demee ci POMC aussi am nañ ñi nga xam ne ay masters lañ ñoo xam ne am nañ plus de 40 ans ñi am nañ ay 50 ans tout ça on le fait pour au moins jël ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk une force vive de notre chère discipline pour ñu xool naka la ñuy avancer ak naka la ñuy liggéeyandoo ak ñoom. xam nañu rôle bu ñu war a jouer mooy tàggat xale yi former leen préparer leen à ce que bi suñu demee ci fédération dañuy prêt pour mën a représenter dignement les pays. On y est, on fait beaucoup de formations, ñu ngi def également compétition yu bari et que lu gën a am solo mooy on a essayé d'avoir un matériel de dernière génération boo xam ne xale yi moom la ñuy xeexee suñu génnee réew mi donc on essaie de mettre dans les conditions optimales suñu athlètes yi pour que suñu génnee ci biti du leen dara du leen jaaxal pour lu ñuy utiliser. mbokk yi jërë ngeen jëf fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci télévision Futur Média 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. yàlla nañu yàlla dooli jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm
nijaay. waaw jëkk tànk. kon nijaay yaa ngi fi di arrosé te nga xam bu baax rang bu métti ba lay xaar fële. xoolal neex a dëkkal defal ndànk rek ma wan. xanaa xamoo ne di rang suba ba ngoon ngir jot ci sa pension jeex na tàkk. bu ko fi jëlee. seen trésor